xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar li ca gën a fës ki nga xam ne moom moo di Kader waaye itam ñu gën ko ràññee foofu ca Kër Dof ya bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di Ngoné Saliou waaye itam nekk li nga xam ne moom moo di journaliste bu ñu sukkandikoo ci moom mi ngi ñuy xamal ne lundi bi nga xam ne moom la ñu daal di dëtmal cybercriminalité daal di nañu ko fay convoqué moom Kader ana lan moo tax ñu convoqué moom Kader foofee nga xam ne mag moom moo di ca cybercriminalité du yàgg dara li nga xam ne nag moom moo di Sénégal yi xam lan moo waral moom Kader war a dem wuy ji ñooñee nga xam ne nag ñoom ñoo di waa cybercriminalité bi lépp xibaar nag ñi ngi ko sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di Ngoné Saliou nekk itam journaliste boo xam ne ràññee nañ ko foofu nga xam ne nag moom moo di ca